أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxti asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene leen indil wenn saar wu bari njariñ muy Izaa jaa nasrullah waaye yoon wi nag di ci yoonu ubbiku di wax ne lii di xeewal ñetti saar yi benn mënu ko ci Izaa jaa li ilaafi alxaariatu lu ko gën ci wàllu ubbiku moom gisuma ko tey ñu fas yéene leen seen di yoon wu gàtt te saf sàpp lool boo xam ne ku ko xamante ni def faaw suñu borom defal ak ubbiku bala ñu ciy gën a sori ñu ne wax yow mi soogu ñëw te dañu topp boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk mën nga ñu contacter incha allah dina la defal seet wala listixaar bu leen naññ yow mi nga xam ne da nga bëgg bokk ci groupe whatsapp yi mën nga ñu contacter incha allah mbokk yi tey saar wi ñu leen indil saar wu am solo la muy Izaa jaa nasrullah ci yoon wu gàtt te doy waar lool ci wàllu ubbiku soo ko bëggee jëfandikoo defin wi yomb na fexeel nga bindlu Izaa jaa nasrullahi wal fathu boo agsee ci baatu wal fathu ngay baamu 70 fois doog àggale saar wi benn yoon képp ngay bind saar wi Izaa jaa nasrullahi wal fathu ba 70 fois nga àggale wala aytan naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban boo noppee nga wut 70 xobi déem nga def ko ci saafara ci ak parfum bu neex di ko jëfandikoo nga xool waaye nag lii boo ko jëfandikoo ba pare da ngay saraxe tàndarma képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi lenn rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi boo ko defee secret bi yàlla barkeel xam naa kon mbokk yi secret bii lañ amoon yéene day partage ko ak yéen di wax na ñi bëgg garab yi kàtte muy garab mos xam yi disponible laat na ba lekk ñu di kàtt ak yéen ci yeneeni njariñ wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf